la nax xamoon naa ne fi lay mujjee waay waa affaire waay. cant ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live tv di gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy dooree foofa ca diwaan bu Pikine Est ginnaaw ba ndaw benn bokk yaakaar yi nag doon amal ab seen meeting rek waaye boobu le meeting nag mu jël jàll ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy joueur navétane yi dañoo daal di ñëw rek daal di koy sonkoriser ba mu saf sàpp mbir mu nu mel sax dafa mujjee doon ab xeex boo xamante ne rek ci diggante ñoomu neen maanaam daal militant benn bokk yaakaar yi mu mel ni rek kii di Ousmane Sonko nag jamono ji marqué waat na empreinte am bu baax rek ci taarixu politique ndax fépp fu ñu gis jamono ji rek ña ngi koy sonkoriser mu nekk naka phénomène boo xamante ne rek ñi faree ci nguur gi nag amal seen i meeting wala amal seen i yëngu-yëngu nag daal dina leen doon problème bu mucc ayib rek ndax fépp foo xamante ne rek daal dinañ fay yëngal rek gars yi nag dinañ leen delloo sonkorisation ba mu saf sàpp yokku ci nag naan ko libéré Ousmane Sonko jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification lu mu yor jaas kii jaas la